sëñ bi Thiam ñu gis démb àttekat ba faree ca Ziguinchor démb mu daal di jël ndogal ne Ousmane Sonko dañu ko war a bàyyi mu bokk ci liste électorale yi mën a participer ci élection yi yow ban jàngat nga ci gis. mais loolu mooy yoon c'est très normal c'est parce que Ousmane Sonko citoyen sénégalais la te et puis ci réew mi la dëkk. non seulement que loolu ñi topp ci ginnaawam dañu bari. waaw booy xool genn wàllu population wu Sénégal gi yëpp mën naa ne les 90% moom la ñu àndal. kooku boo nee doo ànd ci ay élection da nga bëgg a def la nga xamante ni dafa jalgati yoon non seulement que dafa jalgati yoon da nga bëgg a yëngal réew mi te loolu du dëgg du yoon. waaw bu fekkee ni ndogal gi dafa jógee ci la justice loolu kenn amu ci looy loolu benn jàngat booy jàngat mais fee yi bu dee ci fee yi la ñuy wax Ousmane Sonko c'est un citoyen sañ na nekk candidat présidentiel comme tout le monde à condition mu bañ a am problème ak état. Parce qu'actuellement Ousmane Sonko am casier judiciaire am vierge loolu mooy li am il a des problèmes avec l'état kon nan lay présenté woo. waaw jàngat bi ma si am de moom mooy bi si sénégalais yëpp boo ko am rek avant tout ma di si jàngat ma kontaan si lool ndax alxuraan daf ne waxul jaal xaq wa zaaqal baatil innal baatila kaana zahuuqan saa yu dëgg teewee rek ay fen day daal di antu comme nag dëgg moo ñëw. ñi nangu ko rek te bokk ko ñun ñëpp rek te xam ne lii lu yàlla dogal la ndax it suñ borom moom bu fekkee ne dafay bind ngay far muy bind ngay far bu yàggee da lay far daal di bind loolu dong la. dañuy wax ne kat ndogal bi nga xamante ne jib na démb fële sa tribunal bu Ziguinchor nekk na li nga xamante ne wax dëgg yàlla ñi ëpp si patriotes yi mbettal la doon si ñoom ndax suñu waajee kat amoon nañ si moom confiance bu yàgg waaye nag demoon nañ bi nga xamante ne ki nga xam ne moo di état bi. jaare na ko fépp fu nga xamante ne mën na ko faa ndëgg sërëxal rek ngir bañ mu participer si li nga xam ne moo di élection yi mais yàlla nag daa nekk ki nga xamante ne nii lépp lu mu namm si jaamam bi amul mbindeef mi nga xamante ne mën nga kaa yàqal loolu te nag Ousmane Sonko bu ñu xoolee ay mbiram xam ne suñu borom daa nekk nit koo xamante ne suñu borom moo ko yabal rek mission lay dox kon nag moo waral ba nga xamante ne démb ndogal bi jëm na démb wax dëgg yàlla kontaan nañ si loolu waaye mbettal la tamit si ñun. yow ndogal gi mbetteel la ci yow wala xaaroon nga ko. non man ay ndogal yu mbetteeg yu xaareeg yooyu yëpp amu ci woon li ma gis daal mooy Ousmane Sonko am na problème ak République du Sénégal c'est un citoyen comme tout le monde il a des problèmes avec l'État problème boobu lu ñuy régler avec la justice problème boobu lu ñuy régler la ak la justice buñ noppee bu bëggee nekk candidat mën na nekk candidat pourquoi pas mën na nekk candidat mais à condition amul benn problème ak justice mais son problème ak justice na ko régler d'abord loolu mooy wax ji. waaw mbetteel la du mbetteel c'est parce que liy dëgg moom mooy dëgg mais bu fekkente ni yoon dem na ba ñun wóolootuñ ko ñun askan bi mooy que ni bu luñ mën a verdict buñ mën a tegit mbetteel lay doon ci ñun quoi ndax Ousmane Sonko amul benn procès ba nga xamante ni mës nañ ko jiñ lu procès ñàkk fayda bu demee dinañ ko taxal te loolu du dëgg du yoon. waaw man nag personnellement man ndogal gi betteel la ci man ndax man jàppoon naa ni wax dëgg yàlla ñi ci kaw ñëpp ñoo yem jikko ndeke ne suñ borom mu ngi dogal ay nit ba tey ñoo xamante ne bii fu leen fen fekk fa la leen di bàyyi dëgg rek ci lañ nekk ak luñ mën a am ci àdduna ak lu mu neex ak luñ leen mën a joxit ci wàllu àdduna it bëgguñ loolu yàlla rek moo leen ñor ak dëgg. waaw justice Sénégal moom wax dëgg yàlla war nañ kaa doyloo ndax lan ay juge lañ comme juge yëpp jàng nañ tamit fi nga xam ne fa ñu war a jàngee am nañ xam-xam wante kay dafa fekk ni dañoo am njiit lu état bu nga xamante ni mayu leen ñu doxal li nga xamante ne mooy seen liggéey. lépp ndax lan day leen fàttaloo seen liggéey gëmloo na li nga xamante ne mooy def xaalis te loolu nag nekk la nga loo xamante ne wax dëgg yàlla doxalut am réew soo bëggee mu dox li nga xamante ne moom nga teg muy sa constitution tëgg ay loi da leen war a respecté comme ni foofu bañ a xool li nga xamante ne moo la arrangé ak lu arrangé wul kenn buñ toppoon loolu nag wax dëgg yàlla xëy na mbir di egg si fi nga xamante ne fi la egg affaire bi ñu bëri ne jeexagul des na mën na egg cour suprême ndax bu fa eggee jàpp nga ne waa cour suprême dinañ ko bàyyi mu bokk wala dañ koy téye. cour suprême. ñoom newuñu fi lu dul pour atte ku war a nekk candidat ak ku warta nekk candidat. xam nga loolu ci ñoom lay jógee. décision boobu ci ñoom lay jógee su fekkee ni Ousmane Sonko amul benn problème ak justice kooku cour suprême do amul pour téye ko ci dara mais il a des problèmes na régler problème am ba pare lii rek mooy wax ji soxna si coow yi bari na ci réew mi ca coow li lañ war a bàyyi. parce que nit ñi politiciens yi moomuñu ñu. li njëkk loolu lañ war a xam. les politiciens là moomuñu réew mi dafa am ay vérité yu fi nekk yoo xam ne dara du ko fi jëlee ñoo am ay aada ak ay cosaan yoo xam ci la ñuy attewoo
loolu nag dañ ciy sukkandiku luy ay politiciens yi ñooy ñëw fii rek di am merde nit ñi ci ay lii dafa war a ne nii bu tayee nga génn saaga nit ñi bu subaa nga génn wax lu ñaaw bu suba non foofu Sénégal nekkul foofu ci seen tuuñu Sénégal mu ne foofu ndax lu man di xew mooy réew mi ñu baax a fi jaar ca it yar nañu ci diine yar ñu ci ngor yar ñu ci l'islam ca it loolu lañ war di wéyee. ñuy xaarandi maanaam décision wu ñi nga xam ne ñoo di waa Cour suprême bu fekkee affaire bi egg na fa ndax yow yaa ngi xaar waa Cour suprême bàyyi Sonko mu dem wala dañuy kase décision bi. waa Cour suprême Cour suprême mu Sénégal la ñun ñoo ko moom kenn moomut Cour suprême ñun ñoo moom Cour suprême kon ñañ fay fekk su fekkee ni ñoom am nañ ragal yàlla gu toll nii ci seen diggante ak yàlla ci li ñuy def ñi xam ne lii. luñ ci mën a dogal muy lu baax danañ dajeeg yàlla muy lu bon dinañ dajeeg yàlla buñ bàyyee loolu xel roy ci kii nga xamante ni moo mujjee dogal lii bu ñu royee ci moom xam ne dëgg rek mooy mujj xam ne li fi nekkoon daanaka jeex na leen dëgg ñor rek ñu doxal Sénégal buñ ko defee rek lépp dina leer incha allah rek. waaw man de d'après man moom wax dëgg yàlla instant bi moom amatuma ne xel ñaar ka ni Ousmane Sonko dina bokk si nga xamante yii di élection ndegem ndogal bi jim na démb ne dugalaat nañ ko si. xëy na nag nekkul li nga xamante lu officiel la moom ba nga xamante mën nañoo gëm ne day bokk nag dañuy toog di déglu ku waa Cour suprême rek waaye man dafa dégg sama bopp moom yaakaar naa ne dina fa amee ndax incha allah. nan nga gisee taxawaayu justice su réewu Sénégal. amul benn problème la loi est au-dessus de tout le monde ku def yoon amul lenn lu mu lay topp maa ngi fii toog sama oto bi paan ma di ko defarlu nga romb laaj ma wax la li may yëg. comprendre nga bu baax a baax ku amul problème ak justice amoo benn problème ku am problème ak justice nag loolu sa problème bu bopp la nga réglé ko ak la justice parce que yoon moom pour ñëpp la fi nekkal am réew kay sëñ bi faaw mu tënku ci ay loi yi nag ku ko jalgati wala nga jaaroo ca dajeeg lu tax nga war caa mën a jaar lii rek mooy wax ji. non justice Sénégal moom mënuloo blâmer ñëpp c'est parce que juge yëpp yemuñu am na ñoo xamante ni dañuy doxal yoon am na ñoo xamante ni moom nguur gi lañ fi nekkal. dañ leen di manipuler loolu moom c'est très normal loolu askan bi yëpp xam nañ boo gisee coow lii muy bari loolu la même buñ dogalee la nga xamante ni dëgg la sax gars yi duñ ci bëgg a ànd ak ñoom c'est parce que dañ leen a xamewut loolu te yoon bu demee ba egg foofu noonu mooy yoon réew moomu noonu moom c'est danger. juróom benn weer kese des ci élection présidentielle yi ban message ngay lancé président Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo di Ousmane Sonko ak Patriote. waaw président Macky Sall lañ koy lancé moom du leen lu dul que mu gëm yàlla. te xam ne 2012 nii la demee woon rek daa doon ànd ak Sénégalais population bi di ànd ak ñoom ñuy xeex ba am confiance moom dénk ko suñu réew ba ñaareelu mandat amaat tamit ñu dénkaat ko kon bu ñu demee nga xamante ne wax dëgg yàlla doyal nañ si moom sëkk dafa war a ànd ak ngëm-ngëm xam ne ñu population bi ko fi tegoon ñoom ñooy dem ba doyal si moom mu defaru ba mu gën a rafet daal leen dellu seenum réew kat si njëkk ak teraanga moo rafet lool. moo gën ci moom kay yi nga xamante ni moom la fi nekk di def waaye ki nga xamante ne mooy di Ousmane Sonko moom liñ koy message bi ñu koy lancé moom du leen lu dul wax dëgg yàlla mu ànd ak ngëm rek te xam ne yoonam bi incha allah bu neexee yàlla rek dina si jot ndax yàlla moom mooy la ma waxoon si njëlbeen nga rek lim namm si jàmm moom amul mbindeef mu ci man dara te si kattanu yàlla moom li nga xamante ne mooy objectif am ak li ko Sénégalais yéene mooy mu nekk président incha allah dina ko jot ndax yéene dafa fort. te yaakaar tamit yàlla moom du seetaan yaakaaru Sénégal yëpp du tas te Sénégalais yi depuis lors yàgg na trop te sonn nañu si Ousmane Sonko loolu nekk nit ko nga xamante ni toppuñ ko ngir leen du alal du dara au contraire sax nit ñi ñoo siy def seen alal di si fournir seen énergie di sonn guddeeg bëccëg si kooku nag bu nekkee dafa ñëw comme Sénégal bëgg seen bopp day ñaan rek yàlla sottal ay mbiram. Macky Sall président Macky Sall. ma benn message boo xam ne dama koy lancé jëme ko ci côté ndax man tey bu ma waxee da nga naan yow da ngaa far li ma gis ci moom am na bilan jëlee na Sénégal foo xam ne nii démb ku xamoon Sénégal démb xam Sénégal tey xam ne def na fi loo xam ne mën nañ ni kii bilan la liggéey na ci lépp ñëpp teg ci bët kon amul benn message bu ma koy lancé lu weesu moom leeral na ni candidature am du boobu troisième mandat mu waxul waxam loolu ñëpp xam nañ ko Sénégalais yëpp nangu nañ ci man damaa jàppoon ni coow li ci réew mi leer benn la mooy président ci boppam lañ d'accordul mu def troisième mandat am ci loolu leer na naññ que ni président moom
nekkul ci loolu léegi li ci des kay mooy organiser élection yu transparente comme ni ñu ko daan defee du am coow am leneen ku war a ku nekk candidat dem présenté wu ji Sénégalais yi ku ñu wóolu nga tegal leen programme boo xam ne wér na ni programme bi dina jëme réew mi ca kanam ñu ànd ak moom ci loolu lii rek mooy wax ji amul leneen coow yuñ fii ci violence bi nañ ko teg ci suuf ndax violence moom ñun kenn xamuñu ci loolu Sénégal pays la boo xam ne ci teraanga la ñu xam bis bu set ñu lu comment ñu koy wax ci duñ ko jëfe nit kay lu mu dem ba di ko wax lu mu war a jëfe la maanaam patriote yi laay njëkk a waxal ñoom nañ focus ci leneen seen leader waxoon jàpp si loolu président Macky Sall moom amul lenn la nga xamante ne war na ko def lu dul tracer ñu ay élection yu transparente libre comme quoi que moom bokkatul ci élection yi moom amatul lu mu ciy kii même ministre de l' intérieur bi sax daane noonu dañoo waroon jël ci partie civile bi ñoom ñu toppatoo élection yi mais pas question ko mu ñoom nguur gi sax ñuy dugg ci élection yi